benn sëy ngi nii buy door a tàmbali ci tàmbali gu neex ci diggante borom kër gi ak soxnaam. borom kër gi doon ku baax, jikko ja rafet lool ci ni mi dundeek soxna si ba ñépp di ko waxtaane. yàlla wërsëgal na leen ñaari doom, góor ak jigéen. bi nu sëyi fukki at am nag coppiku ci borom kër gi. coppiku ga mooy léegi borom kër gi day xëy di mer te kenn du ko def dara, te saa yu meree day dem ci soxna si di ko xas ak di ko saaga ak di ko wax yu ñaaw. mu jaaxal soxna si lool, jaaxal dëkkandoo yi daan ko seedeel jikko ju rafet, waaye nag kenn xamut lu ko sabab. ci noonu soxna si tàmbali di wéetaay bu yàgg lool, naan waaw, man lan laa def sama borom kër ba mu mel nii? ndax man dama ko tooñ te yëguma ko? ndax moom dafa ma sant lu ma ko deful? te man dey xawma kenn ku dul moom. waaye nag soxna si xamul benn yoon lan moo sabab lii dal borom këram. borom kër gi daal saa yu nekk rekk mi ngi gën di mer jëm kanam. soxna si nag tàmbali di ko bégal ci façon yu mbëggeel yu nekk, di kaf ak moom ci biir kër gi, lépp rekk bëgg jàmm am ci kër gi. waaye nag borom kër gi bàyyiwu ci xel, mu ngi continuer di mer ak di ko saaga ak di ko xas. soxna si dem na ci benn xaritam bu jigéen wax ko jafe-jafe yi muy dund. xaritam bii nag jàng na alquran. ci la ko waxee da ngay muñ ak di bari looy jàng alquran ak di jéggalu yàlla, rawatina saar wii di suratu baqara. soxna si jël ab téeréem di jàng alquran fu mu toll ak di jéggalu yàlla fu mu toll, di sax jóg guddi di naafila, di woor yenn saa yi, di waxtaan ak njabootam ci alquran ak dunduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam. benn fajar ca ndékkikaay ba, borom kër gi mer mu gaaw te kenn defu ko dara, jóg di xas soxna si ak di ko saaga ba sax xaw na koo dóor. ci la génn kër ga dem aw yoonam. soxna si nag xamul lu muy def, jël ab téeréem di jàng alquran, waaye nag mi ngi jooy. ci noonu mu woo ay waajuram ngir ñu ñëw jël ko yóbbu ko. ay waajuram ñëw di waxtaan ak moom, yëram ko lool, waaye ni ko da ngay muñ ndax jafe-jafe mënta ñàkk. ci noonu ñu dégg bruit bu mag, ñu jóg daw ca waañ wa foog ni daa am lu daanu, waaye ñoom gisuñu dara. ñu ànd génn ca buntu kër ga di xool lu xew, waaye ñu gis lu yéeme lool. la yéeme mooy aw xeer wu mag daanu na ca buntu kër ga ba dajji na benn karo ci karo yu buntu kër gi. ñu jaaxle lool, toog yëkkati karo bi, waaye nag ñu gis ca lu gën a yéeme lool. ba nu yëkkatee karo ba, ñu gis ca aw këyit wu nu def ay xaatim. mu jaaxal leen, ñu wan ko genn góor ga ne leen lii dey njabar la gu nu njabar seen borom kër, waaye mu wax leen nu ñu def ba mucc ca. ñu jël këyit wa lakk ko, waaye ba ñu ko lakkee rekk nees tuut borom kër ga ñëw ci kër gi, waaye nag indi mbégte mu bari lool ak mbëggeel gu bari lool, di wax soxna si wax yu neex ak ay goroom. soxna si jaaxle ci loolu, waaye nag ñu xam ne njabar ga moo lakk, moo tax borom kër gi dellu si waat ci na meloon. kon yéen samay mbokki jullit, bari na sëy yu tàmbali di neex lool, dem ba mu yàgg jafe-jafe tàmbali ca. su booba bul daw fenn, dawal ci sa borom di jàng alquran foo toll ak di jàng suratu baqara. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na seytaane day daw bépp kër gu ñu jàng suratu baqara. soo mënut te xool di jéggalu yàlla ak di julli foo toll. lii rekk mooy tax yàlla faj sunuy aajo, indil ñu jàmm ci sunuy kër. léegoo-léeg nga am jafe-jafe dem ca nit bëgg mu saafaral la ko, waaye mu yokk jafe-jafe ja ba mu bari lool, ndax la muy def dëppawut ak li yàlla bëgg ak la yonentam bëgg. la yàlla bëgg mooy saa bu jafe-jafe amee ñu daw ci alquran ak di jéggalu yàlla. loolu rekk mooy tax ñu am jàmm fi sunu kër, am jàmm ci sunuy xol. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.